Assalamualaikum, assalamualaikum Bokku Fajal. Ñu leen di ñuy ñëpp di leen di ziar. Tay Fajal TV mo ñëwaat encore ngir waxtaan ak yeen. Waaw ndax fan yi yëpp ñun ñoko gisandoo. Fan yi politiciens yi dugg nañ ci dëkk bi, ngi waxtaan ak doomu dëkk bi. Waaw ku nekk rek yaa ngi ci say ité politique. Waaw bu ñu ñëwee nag di waxtaan ak yeen mooy benn sensibilisation bu ndaw ci politique. Waaw ñu bañ a noonoo, ñu bañ a xëccoo, te ñu xam ne ñu ñëpp bokk dëkk bi. Waaw bu ñu waxee politique nag ñëpp xam nañ ne politique mooy defar dëkk ga, mais politique bokk na aussi ci li nga xamante ne tey day yàq dëkk, andi ay noonoo. Fajal nag mën nañ ne dafa bokk ci ressource yi nga xamante ne tey moom la ñëpp di dawal fii ci commune bi. Bu ma ko waxee moom mooy suñu problème mu terrain. Tey ku nekk nga dëkk ci biir, dugg ci biir dëkk bi, politiciens yi, mais yéen nag doomu Fajal, benn rek laa leen ñaan, benn rek laa leen ñaan ngir yàlla ak yonent bi, bu ñu demee ba desul dara dul voté, ku nekk ci yéen xam ngeen ku mën a yor dëkk bi. Commune bi ku nekk ci ñun xam nañ ko ku mën a yor. Xanaa kay ku nekk tey def lu ko neex, waaye ngir yàlla ak yonent bi, gis nga Fajal dañu war a yërëm suuf si. Ñun dañu war a mankoo doon benn. Ma ne mankoo doon benn, Fajal rek laa gis dëkk ya nga xamante ne tey da ngay gis ku ñuy yàqal sax nga ñëw romb doo wax. Loolu rafetul. Tey alalu kenn daa war a doon alalu ñëpp. Fajal lu neex waaye def, te du yoon, du yoon. Nañu yërëm suñu bopp, yërëm Fajal. Man dama koy wax souvent, dëkk bi day toll ay jamono mu lay ndamoo. Nga koy ndamoo bi ngay xale. Boo màggee dëkk bi da la war a ndamoo. Dëkk bi ndamoo la ci nan. Boo yorul dara sax, de am ay acte yi nga xam ne boo ko defee tey sax nit ñi nañu gis ne diw am na au moins njëriñ ci dëkk. Même bu dee sa kaddu ngay wax, ngay gis dëkk di ko wax, ngay gis dëkk di ko wax. Tey Fajal lu neex waaye def. Suñu suuf si jeex na, te fii ku fi yéeg suuf si ngay dawal si non. Ngir lan, ngir lan? Suufu Fajal yëpp jeex na, waaye nañu mën ko. Am na ay jamono ñu ngi fi teg ay affaire domaine, ñu ngi fi teg benn groupement domaine pour affaire suuf si, mais mënta dem parce que ñetti nit, ñaari nit, ñetti nit mënuñoo réglé dëkk bi. Ñun ñëpp ko war a, ñun ñëpp war a booloo defar dëkk bi, mais defuñu ko, defuñu ko. Te man dama koy wax de, neexut a wax nag, mais dañ doon wax changement, changement, mais changement amul ba tey. Non non non, changement amul ba tey. Li fi nekkoon moo gën sax moo tane li fi ne. Au moins li fi nekkoon am la nga xam ne boo gëstoo nga gis ne ñii def nañu lii, ñii def nañu lii. Mais actuellement luñ fi defar rek wax leen ma. Neexut a wax nag, wax dëgg neex yàlla, mais tey bu fekkee ne changement am na, mu am luñ fi def rek, na ma kenn taxaw ne ma Ablaye def nañ fi lii. Amul. Li xew Fajal dañuy seetaan. Ñaaw na Fajal, Fajal metti na. Te gis ngeen dañu yaakaar ne ñun ñun rek kay mbugalante suñu bopp ci biir ci yow keroog yomal xiyam. Mais gis nga dëkk yi wallahi dinañu la yokk nit ñi. Mais gis nga Fajal bilaay keroog yomal xiyam dina door bi door parce que ñu ngi koy tooñ. Kenn amatul fu mu béy fii ci dëkk bi, te kenn dëkkul ci àll bi, te àll bi yëpp jaay nañ ko. Pour lan, pour lan? Ana jeunesse bi, ana ñi nga xamante ñoom ñooy woote woo ci biir dëkk bi ne ay rastaman lañ, nañu jóg dëkk, ñu fa dëkk ñoo koy defar. Te gis ngeen municipal yi jot na ngir yàlla ak yonente bi. Képp ku dem ba dugg ci mbañ gàcce bi, yow sa diggante yow ak yàlla, xam nga ki mën a yor réew mi, xam dëggal xam nga ki mën a yor commune bi. Ngir yàlla ak yonente bi, bu ñu jiital suñu intérêt nañu jiital intérêt dëkk bi. Boo demee ba wéet xam nga ki mën a yor commune bi, voteel ko. Ñoom avancement Fajal sonn na. Li xew Fajal amul fenn fu muy xew fii ci entourage bu mbang Fajal bi. Amul, Fajal rek la am parce que ñun dañuy seetaan. Mankoo ñu jeunesse bi, nañu mankoo ñu doon benn. Lépp luñ fi tabax mu yàqu. Pour lan, pour lan? Te ku nekk yor nga gémmiñ mën a wax. Ku nekk ci ñun yor nga gémmiñ mën a wax. Dañu war a wax. Caaxaan baaxul. Léegi bu ñu seetaanee bi lépp saay, ku nekk commencé dugg na fii, gën na fii, wala ngay laqu sa néeg, gën na leen ngeen wax yéen a moom seen gémmiñ. Mais ku nekk day toog ci coin waaw patati patata, patati patata. Mais non, nañ leen gënu ñu ñëpp, ñu mën koo doon benn.
dëkk bi amul benn loi lu way neex def lu way neex def pour lan politique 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 yi nga xamanteni sa na bu dis même pas amul dara luñ fi andi tous et puis man dama yaakaani dëkk bi dañuy xol duñu xol ñu mëna def dara ci dëkk bi quoi luñuy xol mom moy man dama yaakaani sa yaq mo ñu gënal nexu ta wax nak ngeen bal ma nexu ta wax mais nak il va falloir ñun jeune yi au moins ñuy wax il faut que ñuy wax buñu waxul du baax nañ leen bañ ñuy manko té gis nga réunion buñ ko woté pour dëkk bi nañ leen dem téwi ku nekk am kaddu yu muy wax nit dafa am luñ lay xolé dëkk bi sonu na dé fadjar sonu na fadjar sonu na trop té gis nga kërok yomal xiyam dina la yok ñu bëri dina la yok ñu bëri politiciens nak comme nuñ koy waxé rek ñoy défar dëkk dé ñom ñoy yaq dëkk lolu mom nañ ko bayé xel ñoy défar dëkk ñoy défar ñom ñoy yaq dëkk lolu mom nañ ko wax té gis nga man ma koy wax changement amul fenn li fi nekkon sa dafa gën li fi ne li fi nekkon au moins nu mënti mel amna luñu def ñukoy gis mais actuellement ni ana luñ fi def rien hôpital ba ngi ni depuis kagn amuñu ben lu ko mëna lijeunte mais buñ togué nak ba élection di waji commencé waaw dina def li dina def li dina def li té defoko jamono mi am man fa ñi dama rombu fele palmarin la rombu gis auto mbalit am ben maire bu may liguel maneko ya boy mina maneko tay mom seen dëkk set na dé mina ñun ay yaboy lañu gaay tegg wala ay ki naka numu tuy sa ki naka numu tuy sa xawma ñu koy waxati ci olof sa poy buñ la sandé mépr nga japp defaro dëkk be politique di jot ngay soga nga yaakaar ni ci dañu neraw nañ leen yewu ñu xol suñu conscience bu baax ñuy xalaat buñu kenn nax ken waxul nak ken du dugg ci dëkk nak wax ak wa dëkk ba mais nit ki bu waxé rek nga xam nit ki bu waxé rek nga xam lu fu muy waxé ak lu muy waxé nit di leen di dégglu mais bo fekké ña nga xamanténi amuñu dara ña nga xamanténi yow boy jox boy jël alal diko dëng dang koy dëng ka nga xamanténi ëlëk bu lekké sa alal mu mën la fay mais di jël ci ñi jox la commune bi ngay enrichir ñu jox la commune bi ngay romb nit ñi sa va bu politique joté ngay jëm loolu pour lan loolu lañu wara dépasser ñun fadjal nañ leen manko doon ben kenn waxul nak né ñun ñëpp ñoy bokk ben parti dé mais nañu xol bu baax ñu mëna yoro actuellement nekul intérêt personnel dé intérêt dëkk bi mo soxla dëkk bi lañu wara jappalé fi mu tollu ni gis nga communal yi moy suñu sandi tatchu liñu bëgg buñ ko ci ñaké paré nañu té dañuy jaay suñu terrain té duñ ci mëna dara tous luñ ci mëna seen kër yi dañuy tonga to bi gis ni di tabax xolal dëkk nu mu tassé xolal dëkk nu mu yaako ku nekk nga tok coin pour lan demal ay mbissel demal ay tiyabu gu demal ay komu nga ñepp manko nañ faaja rek ka tass ñen waxtanaat ñu bolo kessé mom mo ci mëna génné ku fi ñoo ñu xol la ci bëtt nit ki buy wax dang koy xol ci bëtt nga xam ki moy kan nga xam ni mu mëna waye ki ñi mëna yor dëkk bi fi ñi mëna yor commune bi ñun xam nañ ko donc lepp luñuy def lenen rek luñu neex la lepp luñuy def lenen luñu neex la man luma gëna metti moy da ngay gis fadjal sa dañ lay bay ñene dañ lay bay ba nga dugg ci ben affaire ñi ñep ngeen tok man ko dugg ci ben affaire ñu rocce ko bala dañ wara bay lool man kérok bi jeune yi woté ñom dudu ñom edu ñu woté fi réunion ñep ñoo tok ñun ñoo leen waruna jappalé mais jappalé wuñu ñen ñun ñoo leen waruna jappalé yok leen doolé ngir li ñuy xex mu mëna am aboutissement mais rien dara finalement dañuy décourager wu tok pourquoi té pourtant dëkk bi lañ fi nekkal dëkk bi mo taxo ñu jog mais dara dañ leen gorgolu fajal nga joy té xamuñu fajal hilula dé fajal hilula ñaar fu yeen billahi fajal hilula tu gay mbar mo damit indam diran fat ingor ko lo fajal ka fi kum bugge waxana defara fajal am bugge hana defara mayu mu ba sanam na kaduke yoko be na yakha rek ngugu kuna defara gonu fa yakel kuna yakha bay fa yodel tok fajal hilula billahi wallahi tallahi fajal hilula ingor ko lo pa jeune ke fat imbokato nañu bolo ñu doon ben ñu bolo ñu doon ba ñu indef na leen fadjal jige sa defa mu du na men
fajar saati chosano saati fa mako imbare imbalak to alera ha mejon kembo kato hanga jike saati fa na khupka fajar khana khupka resource jike saati fa ne tinna mu ka manko a fajar jike il faut imbo kato to mi lance a appel imbi ken fa mu reño jekit na jeune ken to tewik ñu la ci bolo té ñu bay intérêt personnel surtout ma nga di sant nak di leen di gëreum li rek la amul la nga xamanté bëggul nako duggal Fadiar TV té xamné pour Fadiar rek tax may wax Fadiar rek luma ci fekk nak ma jël mi Fadiar rek tax may wax waaw xeyna nak ñen ñi leen nek fi kété kay goone la nek fu nek mais lumay wax yëp dëgg la ku mu neex ku mu na xari man xamna né limay wax ça concerne Fadiar ndax Fadiar la ma taxajuk té amna sama morom yi nga xamanté né Fadiar lañ taxajuk amna sama papa yi nga xamanté Fadiar lañ taxajuk sama yaay yi nga xamanté Fadiar mo leen taxajuk ak sama rak ak sama mam lolou man xamna ko ndax dëkk bo dem buñu di yak amna ñuy défar xeyna nak ñuy yak buñu uppé ci lay metti mëna ñing ko dugul lu baax Fadiar la tek rek motax ñu jox yi to andami ñu no jeune ke fa ñu ma ngi noona Fadiar Fadiar rek kaga j'en suis certain xamna né jeune buñu engagé rek Fadiar dem lolou je le sais té xamna né dina am lay metti rek way dina am mais gibal na baax wasna na baax jërëngëñ jëf.